وجهت وجهي لمن تكريمه بان في سالم بديما في البار ربنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne ñooñu safoo di ñu topp ak di ñu bàyyi xel ci seen bi di siweul.net ñoo ngi leen di nuyu ak di leen ziyaare di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi teewee jataayu Cheikhul Khadim jiite képp kuy taalibe murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ni ko noonu di nuyu mboolem njabootu Cheikhul Khadim di leen ñaanal waaye suñu sëriñ suñu wasila suñu jëwri suñu xarit Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke ibnu Cheikh Mahamad al Basir ibnu Cheikh Mahamad al Fadal moom it di ko ñaanal bu yàgg fi lool te ànd ak wér bu ko defee mbokk yi ni ñu ko xamee rek mel na ni suñ jataay bii di jataayu diine baaxoon nañ ko ànd ak yéen saa su nekk waaye di nekk ay waxtaan yoo xam ne bu ñu demee ba benn événement am wala benn xew-xew dañuy taxaw indi cay jàngat ay gis-gis rawatina nag position diine ca loola mu mel ni ñu ngi jub bis bu màgg bis bu tedd bis bu ràññeeku boo xamee ne bisu mbégte la bisu bànneex la ci jullit ñi ci xeetu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy bisub tabaski di bisub fukkeel ci weeru Silhijja ñu koy wax weeru tabaski ren nag suñu borom dogal mu tombe ak bisub aljumua mu mel ni am na ñaar yoo xam ne da ciy daal di dajee muy jullik Iid ak jullik aljumua muy masala moo xam ne nag mu am solo la ñu fas yéene ñëw indi ci ab taxaw seetlu ay leeral yu gàtt ci yaari julli yooyu noonu ci bis bu tedd boobu noonu di bis bi nga xam ne jëmmi bis bi rek feet la waaye dajawaat ñaari yoo xam ne ñaari feet la waaye rawatina bi ci gën a ràññeeku muy tabaski ñu waxtaan ci ab diir wala ay tomb yu néew incha allah ngir fàttalee jombut ci yeneen jataay danañ balaa laataa tabaski bu ko ek jot gi may nañ ko dinañ ñëwee ci leeral lan mooy julli tabaski ci boppam lu bëri ci borom xam-xam réew mi ñu ngi wax ci li nga xam ne mooy àttee tabaski ak xarma daanaka boo xoolee saa si sant Siise ak Jaxateeg Loo ba Ture Kebeek Mbay ñoom ci xar yi rek la ñuy gën a waxee ci melaw xarweeg xarmeeg ay ayibam ak lañ ci bëgg mu nekk kapsan saliman min jamiil uyubi wal amradi wal afaat waaye loolu am na solo ñu ngi ci fàttale bis bu set waaye danañ ñëw nag ci jëmmi julli gi ci boppam ndax moom lu mat a waxtaane lu am solo la ni nga xamee ne tomb bi ñuy waxtaane lu am solo ndax bëriwut loo xam ne moom lay am muy ijtimaau yawmil jumaa bi salaatil iidi imma salaatul fitri aw salaatul adha aw yawmin nahar loolu tax nañu bëgg cee taxaw seet liñ jiit loola yi danañ ñëw ci kan la julli aljumaa war ak kan la julli iid war bu ko defee nag doog di ñëw ci dajeeg seenu daje ñoom ñaar mbokk yi ku nekk xam na ne julli aljumaa day julli goo xam ne borom bi tabaaraka wa taala da ko farataal ci xeetu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xamee ne nag ñoom la ko farataal dañoo nekk ñoo xamee ne ñu ràññee lañ dañ leen a ràññee muy ñoo xam ne ñii dañuy wax ne ci ñoom la aljumaa war ñu dul ñoom rek dañuy jàpp ne ñooñee aljumaa warul ci ñoom ñooñu nag bokk na ca na nekk ay góor na nekk muzakkar waaye na nekk gor kon nga dégg ci ne julli aljumaa warul jigéen bu ñu la wax rek da ngay dégg contraire ba ne waru ko kon bu ñu nee na war góor warul jigéen na war ba pare as góor lay war moo koy wax kon da ngay dégg ne ab jaam waru ko mag lay war kon da ngay dégg ne gone waru ko ku teew te sax lay war waaye kuy tukki waru ko ñooñu ñëpp aljumaa da leen di wàcce waaye ku ko ci def nag nekku na ku ko ci def ba tey baax na gone bu ko defee ñu tàggal ko ca baax na jigéen bu ko defee te dem ca bërëb yi nga xam ne fa na ko war a ndax mën naa am biir itam bi nekk jëmi aljumaa dëgg ba mën cee détaillé di ñëw jigéen ña ko war a def ak lañ leen di waxtandikoloo ak yu mel noonu waaye bu ko defee rek baax na ci gàttal rek ci ak tënk ni ko noonu ab jaam bu ko defee te teg ko ci ndigalu sangam ab sangam mooy ki ko moom yilif ko wala mu leer ko ne ko bu ko defee kat sang bi du ko wax dara du ko métti lu donte tëgguwu ko ci sax su boobaa mu def ko dara wàññi ko gone waxan naa ko moom mu def ko dara nekk
ni ko noonu it ki nga xamee ne day tukki. te loolu bokk na ci koy tegtal xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne rufi al qalamu an salaasa an naimi xata yastayxida wa an sabiyi xata yabluga wala aw xata yaxluma wa anil majnuni xata yaqila mooy ki nga xamee ne day nelaw lépp atte bépp bu ko waroon rek wàcc na ba muy yeewu. moo tax dañuy wax ne képp ko xam ne ngay nelaw ñàkk julli ca waxtu wa te laataa waxtu wa ñëw nga doon nelaw su la waxtu warawee da ngay jur fay ko rek te doo ci am bàkkaar. moo tax anin naimi xata yastayqiza waaye ni ko noonu ani sabiyi xataa yaxluma aw xataa yabluga gone dara waru ko ci li nga xam ne mooy ay ahkaamu taklife yi dara waru ko ci xataa yabluga ba mu nekk mu kàllaf. waaye ki nga xam ne daa am sadum jinne wala daa xëm wala yu mel noonu atte ya wàcc na ci moom ba muy xiqi wala ba ba muy wér. ki nga xam ne day tukki nag ay aaba ngir ruqsa la boo xam ne yàlla moo ko defal ngir coonoy tukki bi ak mettitu tukki surtout bu njëkk jamono yi nga xam ne tukki da daan metti loolu mooy tax li nga xam ne da ci mooy wax bu ñu fekkoon dañoo nekkoon ci thème boobu dañ ñëw ci lan moo tax xekma bu nekk ci ñu wàcceel ñooñu noonu julli ajuma. kon ñooñi nga xam ne julli ajuma dañ war képp koo xam ne nag du ñooñu ñuy ma wax du ñeenti ñooñu du jigéen du gone du ab jaam du koy tukki man nga caa déggaale ko xel ma naqari kooku moom yéen sar taklif yëpp da ko daal di wàcc képp ku di ñooñu julli ajuma da koo war. waaye ci biir ñooñu nag am na ay ansaar yoo xam ne da leen di dal yoo xam ne bu wàccee ci ñoom dana daganal ci ñoom ñu mën a taqalluf anil jumua. loolu incha allah jumb dana ñëw ci beneen jataay boo xam ne aljumua rek lañ koy jagleel ñu wax ci àttee ndax aljumua it mbokk yi lu mat a waxtaane la lu mat a yaatal la lu mat a leeral la ndax suñu dëkk bi suñu réew mi ni ñu koy doxalee daal xaw naa doy waar lool rawatina ci sàggane gi nag loolu sax a tax ñu gën a tànn thème bi ci sàggane gi nga xam ne ci li ñuy sàggee aljumua julli aljuma. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne dafa wuute ñetti aljuma te teg ko ci coobaree boppam amul benn ngànt faqat kafar aw faqat fasaqa loolu it lu mat a bàyyi xel la tardé aljuma te benn ngànt rawat na muy doon ñaar ba ñett loolu ci bàkkaar yu mag yi lañ koy boole. kon ñu bàyyi xel ne ñooñi nga xamee ne ñoom la aljuma war ñu dut ñooñu nag waru leen. bu ñu ñëwee ci jullig aid nag da ngay dégg ne ñi nga xamee ne ñoom lañ waxoon ne jullig aljumaa moo leen war ñoom la jullig aid di war waaye ñoom it dañuy sopp ci ñoom ñu dem julli ji aid même jigéen ji nga xam ne daa gis règle wala gis mbërëg wala yu mel noonu sax ba dañuy bëgg mu dem teewe ji jullikaay ba donte du julli sax nag nekk ci gannaaw ab bërëb sol yére yu jot nekk ci gannaaw donte julliwul ndax loolu am na xaddis boo xam ne ron na ci di feddali lu mel noonu. bu dee nag jëmmi jullik aljumaa ci boppam ak jullik iid moom it ni ma ko waxee ci jullik aljumaa jëmbul bu fekk ñuy egg ci bisu tabaski ba bu ñu amaatee benn forsa benn posé danañ ñëw ci jullik iid gi ci boppam fu ñu ko war a defee lan ma ab atteem ci boppam moom atte bi sax danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi ni insha allah waaye gën caa yaatal ak xutba ba ndax des na ko noddal ak takbiraat yi nga xam ne mooy am ca gannaaw ba ak jamono yi nga xam ne ñoom moom la ñu nekk takbiraat yi nga xam ne moom lañ ci gën a sopp. bu dee jëmmi àtte bi nag moom dañ cee wuute ba tey ci ñeenti ngir yi nga xam ne ñu gën a lëng ci adduna bi muy ngiru imam Malik ngiru imam Abu Hanifa ngiru Ahmad ibn Hanbal ngiru imam Shafii Muhammad ibn Idris dañ cee wuute nañ ci ñii ci ay gisin yoo xam ne wuute bu dee Shafii yi moom dañoo gis ne jullig iid muy jullig bu ñuy iid moo xam tabaski la wala korte salaatul fitri mooy jagoo jullik korte salaatul adha mooy jagoo jullik tabaski waaye bu ñu ne jullik iid nag ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. ñoom nag ku mel ni Shaafi daa gis ne moom sunna mu akkada la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëroon na ci di ko def ak ko daan ko def te nit li wuñ fenn ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na salaatu yawmil iid bàyyi woon na ko amul fenn foo xam ne net li woon nañ ko lu dul ne benn bërëb bu ñuy wax ne ci Minan la te boobaa dañuy wax ne boobaa daa am lu taxoon mu ñëw foo boobaa dañu naan mahmulun an intiqaalihi bi yawmil muna wala Mina. bu dee xanafiye yi nag ñoom dañuy gis ne salaatul iidi waajibun dañuy wax ne salaatul iidi waajibatun fii xaqi man tajibu alayhi salaatul jumaa képp koo xam ne jullik ajuba daa war ci yow dañuy gis ne jullik iid tabaski korte daa war ci yow
ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it da koo saxaloon te dañuy tegtaloo ci aaya alquran bi wax ne wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadayakum wa la'allakum tashkuruna ñoom ci la ñuy tegtaloo gis ne ñoom jullik iid dafa nekk loo xam ne lu war la. bu dee malike yi am nañ ci ay teqale ñoom it dañuy wax ne salaatul iid yi sunnatun waajiba sunna bu war la ci ala ayaanil muslimina ci ñi nga xam ne ñoo ràññeeku ci jullit ñi ci nga xam ne jullit ajuma war na leen ñu dëppoo foofu noonu ak xanafiye yi ñoo fi daal di dëppoo ci ñi nga xam ne jullit ajuma war na waaye sunna waajiba la kee dafa gisoon na xanafiye dañuy gis ne moom waajiba ci boppam la waaye malike sunna waajiba la maanaam sunna mu akkada daal naka la gën a jege boo demee ci usuli yu ne yi dañuy teqale ay waajib ak mu akkad ak mandub ak mubaax ak makruh ak yu ni mel ma ila dalik kon dañuy gis ne moom malike yu ne yi dañuy gis ne aljumaa sunna waajiba la ci koo xam ne wala jullik iid sunna waajiba la ci koo xam ne jullik aljumaa da koo war muy nekk koo xam ne góor la di góor te sax ci ab dëkk yi ndax jullik iid dana tax jullik aljumaa wàcc la jullik iid ndax dana tax jullik ajjuma wàcc la loolu mooy mi nga xam ne mooy mawdi'u niqaas moo ñuy wax jamono ji jullik iid daa nekk julli goo xam ne wax naa ko léegi ak atte yi julli gu am solo la ci diinay lislaam julli goo xam ne gu am solo la ni nga xam ne julli ajjuma dafa war moom julli gu am solo la moom it ay wax wuute na ci ñëw na ci yoo xam ne dafa wuute dañuy wax ne képp koo xam ne julli woon na jullik aljumaa jullik iid dana ko def waaye su boobaa day daal di nekk lu dagan ci moom am ñu ne da koy war am ñu ne bu ko neexee du ko def ñami war mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi waaye ñi nga xam ne dañoo nekk fu sori ñi nga xam ne julli ajuma wóoru leen moom ñu def julli iid su boobaa li ñuy wax al aali wala aliya ñu dëkk ci kaw ge te loolu si addu Seydina Usmaan ibn Affan ba moo koy tegtale ñooñu su boobaa julli aljumaa du leen war dana leen war waaye ala kulli xaal moom ajuma li ñu war a xam mooy dafa nekk lu war waajiba la boo xam ne amrun ilahiyun ndax borom bi tabaaraka wa taala wa izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun loolu di borom bi tabaaraka wa taala mooy ki nga xamee ne moom moo ko digle te bu mu koy digle jégleelu ko woon ne bis sàngam ak bis sàngam maanaam bis ajuma bu tombanteeg bisub iid nañ def bii bàyyi bi déedéet waaye da koo nekkoon léegi mu nekk amrun boo xam ne am la woon waaye lam yaqussa yawma iidin min xayrihi isa ijtamaa fihi aw isa ijtamaa fi yawmil jumuati aljumuatu wal iid loolu nag hadisu Usmaan ibn Affan boobu ma waxoon léegi tegtal ci la ne jullig iid daa war ñëpp lu ñi nga xamee ne dañoo dëkk ci kaw li ñuy wax al awaali wala al awaalim ndax Usmaan ibn Affan dafa wax ne yaa ayyuhan naasu inna haza yawmun qad ijtamaa lakum fihi iidaan fa man ahaba an yantasira al jumaa min ahli al awaali fal yantasir wa man ahaba an yarjia faqad asintu lahu dafa préciser ne képp koo xam ne tey bisub ajuma jiikat ñaari julli daje na fi yéen ñaari iid mooy al jumaa wa salaatul iid yi daje na ci képp koo xam ne neex na ko te dëkk ci kaw ga mën naa xaar bu ko neex waaye su ko neexee mën naa dem kon nga dégg ci ne ñu dëkkawul foofa ñoom jullik ajuma day war ci ñoom loolu mooy li nga xamee ne mooy wax ju njëkk ji beneen wax ji nga xamee ne moo ci wax muy waxu ñaareel li ma bëgg a wax mooy waxu ñetteel bi mooy jullik ajuma farata la te jullik tatawu dong la te dañuy wax jullik naafila wala jullik tatawu laa tusqitu anil fardi maam du rotal farda wala laa tusqitul farda wala ñi nga xam ne dañoo gis ne ñoom ñaar yu war la ñaar yëpp yu war la dañuy wax ne ñaari julli yu war bu dajee benn ca borom bi mënut a rotal benn bi ci des ñu bàyyi xel ne nag aljuma am na bu ko mën a wuutu muy tisbaar waaye bu dee julli nga it amul bu ko mën a wuutu bu la rawee doo dem di ko fay doonte nag sax na wala lenn ci asaar dikk na ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko julli bi mufradihi aw bi munfaridihi moom xam ne moom dong moo ko daan julli kon loolu mooy wax ju njëkk ji ak xaaji wax ju njëkk ji bu dee waxu ñaareel bi dañuy wax ne képp koo xam ne julli woon na teewe na jullik iid kooku jullik ajuma da koy daal di wàcc ba mu des imaam moom du ko wàcc da koy war ñaar yëpp ne bu julli iid ba pare ajuma jot day dem war ko doonte sax
jàkka ja feesul waaye nag dañuy wax ne bu fekkee la fa teew mut julli sart gañ sart na ci julli ajuma su boobaa bu dee ci malike yi fukki nit ak ñaar su boobaa moom imaam boobaa da koy daal di wàcc te boo loolu mooy li nga xamee ne lu bëree bëri ci borom xam-xam yi wax nañ ko xanaa bi lay mooy seen mashab lenn ci salafu saalih ci lañ dem lu mel ne Ibnu Taymiya moom la jàpp ak ñi nga xam ne ay dongaam lañ ko mel ne Ibnu Ben Baz wala Ben Baz ak Ibnu Usaymin ñoom it ci loolu lañ jàpp kon daal loolu mooy li nga xam ne mooy wax waaye am na yeneen wax yi yu ci ñëw ku ñu wax mu ñu jëlee ci Iyaas ibnu Abi Ramlat ash-Shami qaala bu wax ne sahitu Muawiya ibnu Abi Sufyan wa huwa yasalu Zayd ibn Arqam qaala ajhadta ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iidayni ijtama'a fihima qaala na'am qaala kayfa sana'a qaala salla al-iida summa raqqasa fi al-jumu'ati qaala man saa an yusalliya falyusalli nee na Iyaas ibnu Abi Ramlat moo wax ne fekk naa bis ci Muawiya di laaj Sayd ibn Arqam ne ko ndax mas ngaa fekk ak julli goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko julli bis boo xam ne ayit da caa dajeeg bisu ajuma mu ne ko waaw mu ne ko naka la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def mu ne ko dañoo julli ayit ba pare daal di def tarxiis daal def ruqsa ci jullik ajuma ne képp koo xam ne julli woon na ayit bu ko neexee mu ñëw julli si ajuma ku ko neexoon nag mën naa dem daal di toog loolu mooy wax yi nga xamee ne wala lenn ci wax yi nga xamee ne wala yenn xaaj yi nga xamee ne am na ci waxum ñaareel bi kon daal ñu dégg ci ne ñaar yépp ay benn bi farata bu war la muy jullik aljuma ci alquran ak sunna bi ci des ci ngirum imam Malik sunna mu akkada la muy salaatul iidayni sunna mu akkada la li ci am solo nag fii mbokk yi ñu bàyyi ko xel mooy da ngay gis événement bu ñëwee jullik iid tabaski la wala korite nit ñi dañuy raj-rajloo dem xotti yére yi bees teq jël seeni siyaada ñoom ñëpp njëkkante dem ci jumaa yi jëm ci jàkka yi fi ñuy jullee ci bayaal yi nga xam ne dañu fi jullee ma fees dell sàppe yi fees dell ci fépp foo mën dem ci ñuy jullee nag mag ñi yëpp yu dem waxambaane yi dem ndaw ñi dem gone yi dem mu mel ni que ne dañoo gën a fonk sunna ka ci farata dañoo gën a fonk sunna ci ngir imam Malik sunna mu akkada su ma ko waxee rek ñu imam Malik laa jula wax dañ ko gën a fonk ci farata te wax naa ci sama ndoorteelu daamel ne bàyyi julli ajuma musiba la genn ci lu dul ngànt bu dee tegaloo ba ñaar ba ñett nag ci bàkkaar yu mag yi lañ koy daal di bal mën naa xaw a dem ba jéggi ci génne la ci diine yi lislaam xawtul mu génn la ci kon mbokk li ñuy wax loo bàyyi xel fii rek képp koo xam ne mën na ko bu jullee ayit ba pare na dem julli ji aljumaa te ni ñuy fonkee julli ayit yi ñu koy fonkee julli aljumaa ndax ayit tabaski ak korte benn yoon la ñuy am ci at mi te aljuma saa su nekk mi ngi am kon nañuy fonk aljuma te chaque semaine lay doon nañ koy fonk ndax bu fekkoon neex na borom bi tabaaraka wa taala mën na ko def benn yoon rek ci at mi wala benn yoon ci weer wi wala lu mel noonu waaye daa nekk farata yoo xam ne farata ju far la tey day farata yoo xam ne daa am farata ju muy ràmp képp koo xam ne julli woon aljuma da nga mën a julli tisbaar waaye képp koo xam ne julli nga aljuma doo julli tisbaar kon rogal na jenn farata kon nañuy gën a fonkaat aljuma yi ni nga xam ne noonu ñuy fonk ayit yi loolu moo ci ëpp solo waaye bëgg fonk sunna di doyee dal farata su yàggee mën ngaa dem ba bàyyi lépp wala mu yóbbale ci giraawaali ci njeexum loo xam ne du noonu kon bu ko defee mbokk yi dañuy taxawlu foofu loolu mooy li nga xamee ne bëggoon nañoo ñëw leeral ko ni ma ko waxee rek sama doorte bi yàlla dogalee ñu amaat jot ci diggante bi ndax mel na ni tabaski li ci des xaw naa taxu koo bëri te jamono xaw naa xat waaye bu ñu ci amaatee diggante bu néew boo xam ne mën nañu cee ñëw leeral ci jullik ayit ci boppam ak ya ci aju ak ya ci war a def insha allahu taala des na ko war a def ndax it daa am lu mat a bàyyi xel mbir doo bàyyi ba mu ne kët na jonn bañ teew ngay jàngalee ndax dañuy gis nañuy wax ne imam boo xam ne daa bàyyi ba julli iid tabaski jot mu taxaw ci kaw minbar bi di xutba naan xarum tabaski nii la war a mel xarum tabaski nii la war a mel lii lañ sopp ci xarum tabaski lii lañ ci ay déedéet waaye da nga leen ko war a wax laataan coy egg ngir ñu mën ko bàyyi waaye boo bàyyi ba bés ba ñu wut ko nga xam ne ñëpp wut nañu xar ba ñëw ba julli si nga xam ne yow rek la ñuy xaar nga faat seen xar nga rendi ko nga nekk fanaan ne xarum tabaski nii la war a mel wax dëgg yàlla loolu bokkut ci li nga xam ne mooy pédagogie jàngale ak leeral bu ko defee kon insha allahu taala lépp lu ci dëng rek ci ñun nag suñu gàtt xam-xam suñu aliou ak suñu baru lamiñ lu ci jiwit nag ñu sant ko borom tabaraka taala xam ne suñu yéene moo nekkoon mu jub mu jàng mu taaru te rafet ñëpp mën ko jariñoo ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu ko aw yiw te li ci dëng mu defal ñu ko mu soppi ñu ko aw yiw ba tey te def ko suñu kaw di leen bàyyi loo xel ne mën ngeen ñuy topp saa su nekk ci siwal.net ci seen YouTube bi waaye ni ko noonu site internet bi surtout www.siwal.net ni ko noonu ci Instagram wala ci Facebook wala ci Twitter wala ci WhatsApp bi ci numéro yi nga xam ne yéen a ngi koy gis ci écran bi di sant suñu Mor Talla Dieng mi nekkoon ci caméra bi soxna Khadija ci son bi waaye ni ko noonu it réalisation bi suñu Mbàkke Dieng ak mboolem personnel u siwal.net bi yëpp di leen jox dig daje
ba jeneen jëmmi jamono in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa wajjahtu wajhi liman takrimuhu bana